salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar ñu dellu si tey ci leçon bi biñ mujjee ñëw jàngoon nañ subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ci lañ jàngoon leçon bi tey dañuy jàng subhaana rabbiyal aala allahumma ighfir lii moom waxoon nañ ko xëy na ci leçon bi mujj xanaa xam nga ko su ab xaana muy subhaana ra ab bi ya subhaana rabbiyal àll bi nga koy booleel subhaana rabbiyal xëy na kon loolu moom leer na xamoon nga ko li nekk a laa muy subhaana rabbiyal aala subhaana rabbiyal aala am na ñuy yem foofu ci wàllu julli boo tegee sa jë waaye mën nga cee yokk lii alla laa hu am moo nekk nii am bi moo nekk nii am ma allahuma i ar fi bi jàngoon nañ ko nii lañ ko defoon moo nekk nii xawma fi ar lii muy allahuma ighfir lii kon subhaana rabbiyal aala allahuma ighfir lii ñetti yoon nga koy wax soo tegee sa ji ci suuf subhaana rabbiyal aala allahuma ighfir lii gis nga bii ar bi moo nekkaat ni ci suuf fi bii moo nekkaat ni ci suuf bindoon nañ ko mu leer lu bari kon jàng nañ ko lu baree bari yaa ngi gis ma def àll ba pare ma def ci nii ki jàng ba pare moom laay defal signe boobu pour bu ko gisee moom mu comprendre xëy na dina comprendre lan moo tax ma def ko incha allah bu soobee yàlla baax na jërëjëf